يا خير ضيف الأداء بالبر والمداد هلا وسهلا وترحبا للأعداد يا خير ضيف الأداء بالبر والمداد هلا وسهلا وترحبا للأعداد يا خير ضيف الأداء بالبر والمداد هلا وسهلا وترحبا للأعداد مكرم بالغيرة دار وسداد ما دمان الله إلا طريق الله وإلا جدوك فالحلم والحساد نجد ما خيار دار وقاديا دار وتارك يالي من الخلاد وزامن كل شيء من ماما ومجفا لزان بالربادي ومجب كل jërë ngeen jëf mbokk yi di topp seen site internet Khidma TV ñoo ngi ci suñu ñaareelu édition di ndogu Khidma tey nag ñu ñëw fii nga xam ne si nii moom mooy Guédé fekk fi maam Thierno Mbodj mu ñëw ci ndogu yu am solo yi nga xam ne si nii ñu ngi koy amal ñoo ngi nii nag dend ak ki nga xam ne si nii moom mooy Serigne Modou Diop ak Serigne Mame Thierno mi nga xam ne si nii ñoom lañ fi fekk si pour ñu amoon ñu waxtaan Serigne Modou ginnaaw bi ñu la nuyoo ziar la ci li nga xam ne si nii moom mooy weeru koor gi naka nga gisee li nga xam ne si nii moom la Serigne Mame Thierno def. Sëñ Xaadim ñu ngi lay nuyu di nuyu mboolem waa Xidmatul Xadim gi yëpp di ko tàmbalee ci suñu jëwriñ ji ñu feggool muy Serigne Mame Thierno Mbodj muy koo xam ne ku ñu xam la ci liggéey bi koo xam ne ku ñu ràññee li ci liggéey bi ngir pastéefam ak pas-pasam ak njàmbaaram ak bëggam liggéey bi lii nag lenn la ci liggéey bi di loo xam ne képp ku ko teewee sa xol sedd na ci sa xel dal na ci ndax yaakaar naa jëf ba jëf jeex jëfal suñu borom moo ci ëpp solo waaye jaare ko ci suñu yaakaar ci Cheikhul Khadim waaye jëfe ko ci weer wi nga xam ne si ne bokk na ci weer yi mu gënoon a tànn weer yi mu gënoon a bàyyi xel daan ko dundalal boppam di ko dundallu loolu nag ku ci jëf jenn jëf rek kon sa tuyaaba ak sa ngëneel kenn mënu koo xam ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waxoon ne képp koo xam ne dogal nga aji woor donte benn tàndarma la sax danga am lu toll ne ca kooram googu ma koor te woor suñ borom nee na du ko fayloo kenn du ko boole kenn moom moo koy fayal boppam ngir tuyaaba ji ak màggug yool gi lu toll noonu nag nga dara jële ci mbooloo mu toll nii kenn ku ne nga jox ko ci xeeti ñam yi mu xéewlu ci ba xolam sedd ba bàyyi ko fi kon loolu yéene mënu koo weesu pas-pas bu dëgg mënu koo weesu bëgg tuyaab mënu koo weesu bëgg aw yiw mënu koo weesu waaye nag kon war naa am ci xel mu dal ne yonent bi lépp lu mu wax dëgg la ndax suñu borom tabaaraka taala moo ko wax loolu te moo wax loolu kon war naa gëm ne kon dana ci am fayu yàlla suñu borom tabaaraka taala am ci fayu yonent bi sallallahu alayhi wasallam am ci fayu Cheikhul Khadim te loolu rek doy na sëkk ndax ku ne xam na ne ànd bii ñuy ànd jëmi Sëñ Tuubaa rek moo ko lal jëmi Sëñ Tuubaa yi lañ ciy dàkk jëmi Sëñ Tuubaa yi lañ ciy wër kon nag kenn ci mbooloo mi bu defee loo xam ne si ne mbooloo mépp ñoo waroon a taxaw def ko kon loolu amee nañ ko ak cant moom nag li ma ko daa fasa di waxe saa yu nekk te muy kaddu yoo xam ne miin naa ko di wax te yàlla rek tax ma di ko wax mooy ba ma ko xamee ba léegi daal soppiku ci ni mu nekk
mooy pas-pasam ak itteem ak itteewoom doo ko gis ba xam ko ci moom. liggéey bi amulu ko heure amulu ko waxtu amulu ko bis amulu ko temps te ku ne xam na ne jamono fi mu toll ak ndaw li ko dëgmal lépp nga mën a bàyyi lépp dëgmal ñoom Sëñ Tuubaa ji loolu ku ne xam na ne ndimbalu Sëñ Tuubaa ak tawfeexam la waaye du njàmbaaru kenn. kon ñu ngi koy sant di ko ñaanal lépp loo xam ne yéene na ko te bëgg ko suñu borom may ko kàttanu mu jëf ci lu kawe njortam lépp loo xam ne si ne yéene na ko wala lépp loo xam ne si ne tabbi na ci am xelam suñu borom may ko kàttanu mu jëf ci lu kawe njortam te li mu yéene ci njaboot gi waajur yi yéene ko ci moom lépp sotti ci barkeb Sëñ Tuubaa. mbooloo mi sant nañ ko mbooloo mi gërëm nañ ko ci lu dul lii ndax ab taxawaayam te moom mii rek bu jëfee day mel ne day yóbbaale mbooloo mépp loolu moo tax mbooloo am solo ndax ku ci jëf wenn yiw lu mu ca am lu mu tuuti ak lu mu bari képp ku bokk ci mbooloo ma yiw woowu dala ciy fekk bu dee barke boobu dala ciy fekk bu dee njariñ loolu dala fekk bu dee ngeneel loolu dala ciy fekk. kon nag ñun ñëpp war na noo dalaat xel te ñaanal ko te ñaanal mbooloo mépp képp koo xam ne si ne am nga ci yéene akuk bëgg rek suñu borom may la kàttanu nga man koo jëfe ni nga ko soobee. lii nag ab liggéey la boo xam ne si ne buñ xoolee daana am nim daa amee it mooy comme nii mooy mbooloo mi kenn ci mbooloo mi sàkku ko mbooloo mi dajee fa loolu ñu naan dogu ñu def ko fa suñ noppee santante gërëmante kenn ku ne yeewee ko ndax loolu bokk na ci liy gën a dëgëral ànd bi bokk na ci liy yokk xamee bi te it xamee bi dana jur njariñ te njariñ loolu rek mooy liggéey bi. kon nag ñi ngi sant ñëpp di baalu àq ñëpp di gërëm ñëpp di jaajëfal ñëpp ñaan suñu borom tabaaraka taala nii ñu ko fekkee ñu fekk ko ay ati at te ñëpp yokk ci saahir ak baatin. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda bada sayidina muhammadi wal ali wa sahbihi dawin nawaali waali. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu sante borom bi subhanahu wa taala julli waa si Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam doole suñu yaakaar Seex Ahmadu Bamba Xaadimu sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal suñu Muntaxa Basiir mi ko fi neggal suñu borom sàmm ko suñu borom aar ko dëgëral kàttanal ko doole koo defal tawféex doole koo sàmmal ñu ko mu yàgg fi lool barke Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul naka noonu lañ ko ñaanal xalif borom Daaru Muxti Seex Ahmadu Basiir ñaan moom suñu borom sàmmal ñu ko aaral ko ba liggéey borom Daaru bi ma sumb bon def ko mu àggale ko si jàmm ba naal yeneen naal si barke borom Daaru Muxti ñu leen di siyaaral bu baax a baax di jiital si nuyoo bi ak siyaar bi di ko teg si loxo jëwriñ Sëriñ Muudu mu jàllale ñu ko si mbooleem waa xidma bi yëpp nuyoo waa marché Guédé bi nag dañ koy teg si loxo Sëriñ Thierno Niass mu jàllale ñu ko si mbooleem waa marché bi yëpp di santat yàlla bu baax a baax di santat yàlla bu baax ci tawféex gi ñu teew féexale ba boole ñu si ñoo xay ne saa su ne dañuy am suñoo mbégte saa su ne dañuy teg si aw yoon saa su ne dañuy teg si yoon waxaay ne heure bu ñu ko tegee te ko wàcc incha allah rabi su njëriñ àdduna su njëriñ ilaaxira la kon loolu ñu ngi si santat yàlla bu baax a baax di santat suñu waajur yi nga xam ne moom lañ ginnaaw yàlla moom la ñu yàlla booleel muy suñu ñaari waajur yi di leen ñaan yàgg lool si wër sëñ Mahmoudan Mbodj ak soxna Awa Guèye di ñaan suñu borom yàggal leen fi lool di wër leen ndaxte itam neex nañoo àndal ay waajur lañu tamit yu mat ay waajur kon ñu ngi leen santat bu baax di leen ñaanalaat di ñaanal mbokki soxna yi nga xam te ñoo leen nekkal si biir kër gi buñ ci jëlee nuyoo bi teg si soxna benn seen rek mu jàllee ñu ngi si wàcc bi soxna Nogay Mbay wàcc bi soxna Awa Seen tamit ñëpp suñu leen tuddee yóbbaale waa kër gi ñëpp ñu ngi leen di santaat bu baax a baax si taxawaay bi nga xam ne day amee nañ ko lii nag lott nañ si lool suñu yéene tamit ëppoon na lii suñu pas-pas tamit ëppoon na lii day xëy na nii la ko yàlla dogal nii la ko yàlla bëggee wala yéene woon si mbooloo ëpp na lii ndax mbooloo moo xëy ne si yitte paasiwut luy sëriñ Tuubaa moo la ñor ak yittey sëriñ bi te amuñu sikki sàkk képp ku leen jëfal na Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul loolu amuñu sikki sàkk moo waral pastos bi ñu si joxe ak pastos bi ñu si doon jéem wane donte amuñu si sax bi ñu si doon jéem wane tamit moom te xam na ne daal sant nañ mbooloo mi gërëm nañ leen bu baax a baax ndaxte itam lii de lu yomb ñoo xëy ne xéewal yi ñu bàyyi seen kër
amul sikk sàkk mu ëpp lii amul sikk sàkk tamit dal gën koy am seen kër amaana mënuñu ko amee fii kon ñooñu tey boo leen daggalee seen yitte ñu jógee si bërëb yu sori ñëw ngir jëmm ji xeebu ji loolu ku mu doy dara dootu la doy xam nañ ko bu wér xam nañ ne xéewal yi ngeen bàyyi seen kër amuñu sikk sàkk mu ëpp xéewal yi ngeen fekk fii wante day fekk ne nit ki bu la boole si boppam rek sa heure sa xewle day mel ni yaa xewle moo saw jotaay bi kon sant nañ ñi gis sant nañ ñi gis ak ñamañ yëpp sant nañ leen ndaxte itam lii moom mbégte la rek te tamit sëriñ bi rek la mënut a génn sëriñ bi ndax lii moom si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul rek moom man lu mel nii te moom dong lañ jaakaar si lu mel nii te lépp lu ñu def si moom tamit lu ñu yéene def si moom rek yéen nañ lu ko gën a kawe loolu amuñ si benn sikk sàkk kon mbooloo mi ñu ngi leen sant ji ñaan njéego yi ñëw yi yàlla na ko yàlla def ak njégal yàlla na ko yàlla def aw yiw yàlla na yàlla dolli kàttan gi dolli xéewal gi dolli leen a sàmm dolli leen aar dolli leen a boole si murid saadiq yi ak si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul sant nañ leen bu baax a baax sant nag daa mënta paas sant waaye sant nañ leen bu baax a baax a baax amaa nañ mbégte bu baax a baax sant nañ suñu mbokki waa marché bi nga xam ne tamit tam ban déggee bis bi tamit def nañ seen yitte def nañ seen teewaay loolu tamit sant nañ leen si baax a baax comme ni ma ko waxee su ma ko jël teg si loxo sëriñ Thierno Niass rek day mel ni dana ko jàllewaay si mboolem ñuy bàyyi ko marché bi yëpp kon sant nañ leen bu baax gërëm nañ leen di leen jéggulu bu baax te ñu ngi leen di jéggulu bu baax a baax ñu ngi leen di jéggulaat bu baax a baax ndax yi moom xam na faaw ñu jéggulu leen ndaxte itam bàyyi seen i bërëb bàyyi fi lu gën a kawe lii ngeen jàkkante ko rek koor ni mu tàngee tey ngeen bàyyi lépp ñu teew fii loolu moom ku mu doy dara dootu la doy